asalaamaaleykum mbokki Sénégal di dellu si sama Kesteki 392 di ci wax nag ci mbirum ressource naturelle jàpp naa ne ressource naturelle yu Mali am yu Niger am ak Burkina xeex boobu moom ci grande puissance yi soo xoolee Niger uranium bi France Chine pétrole bi moom Chine moo ci teg loxo loolu moo nekk ci suuf xeex yu am foofu ba tey mu dal ci kaw CEDEAO ñetti dëkk yooyu nee na ñoom génn nañ CEDEAO man nag vraiment ànduma ci jàpp naa ne waaw ñu def loolu parce que CEDEAO lu mu bon soxla nañ ko intégration africaine bu ñuy woote CEDEAO moom nañ ci yaakaar donte liggéey bi war nañ ko gën a dëgëral lu jëm ci koppar bi lu jëm ci dem ak dikk bi lu jëm ci protocole additionnel ñu bind ci biir ne président benn état CEDEAO warta mën def plus de 2 mandats de 5 ans yu mel noonu xeex yooyu réforme yooyu war na am bi CEDEAO te ñun ñëpp ñoo war a ànd def ko loolu moo tax ma jàpp ne mesure yooyu lu ñu jël génn CEDEAO baaxul ci intégration africaine au contraire dëkk yooyu ñoo xam ne amuñu géej dañoo war a góorgóorlu gën a dëgëral CEDEAO yaakaar naa ne loolu mooy yoon bi asalaamaaleykum wa rahmatullah